أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله manu seynu jogna di martial sab sang xol ba fees na daarul halim weet na ne jàmbaar dem na di doomi jàmbaar ay jaloorem rëy na kooka di Seex Useynu Lo yaaram ba di doomi Seex Abdu Jawaabi Bamba ci wàllu yaayam ndey jamoo di muhsinaat Maam Binta Jóob ku bëri woon ay hasanaat ci wàllu yaayam ndey jamoo di muhsinaat Maam Binta Jóob ku bëri woon ay hasanaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fii ci Daaru Alimul Xabiir ëttub Cheikh Abdourahmane Lo waaye ci kër Serigne Ousseynou Lo moom Cheikh Abdourahmane Lo bu ngeen gisee jotaay bii nag mooy xew-xew bu rëy buy bëgg a am muy cant ak Serigne Ousseynou Lo moom Cheikh Abdourahmane Lo ci Touba Daaru Alimul Xabiir Kuude te Serigne Ousseynou Lo sëñ Modou Lo di sëtam di ko taxawal di ko ànd ak mboolem taalibe yi soxna Momi Lo moom sëñ Ousseynou Lo mu wax ci turu soxna yi woo soxna yi kër gi ak mboolem ñu aju ci kër gi ak soppe yëpp rek bu noppee jox sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne mooy wax ci turu sëñ Modou Lo di kilifa ak jotaay bi bu noppee ñu jox sëñ Abdou Fatah sëñ Tàkkoom sëñ Fallou mu wax ci turu sëñ Ousseynou Lo mi woote cant gi kon ñu ngi woote cant ak sëñ Ousseynou Lo mi nga xam ne nii taalibe yëpp ko ameel njukkal ak soppe yëpp cant gi di nekk nag alxamis le 26 décembre 2019 ca Touba Daaru Alimul Kuude nga xam ne sëñ Ousseynou moo fa sancoon def ko daara di fa jàng li fa tërbiya sëñ Ousseynou Lo sëñ Ousseynou nag moom sëñ moo di ko taxawal ak mboolem soppe yi ak taalibe yi kon nee na ñu ngi woo mboolem koo xam ne da nga aju sëñ Ousseynou ak nooj mën a ajoo moo xam donc tërbiya nga wala torondoo nga wala taalibe boo xam ne si da nga aju sëñ Ousseynou Lo ak wala nga sopp ko ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu te xam ne lépp lu fa jag taalibe yi ñoo ko war a def waaye ñu ngi woo mboolem xur wi nag di tàmbalee Kuude ba ngaa ciise ak ci leen ak Babbaari ak cekkeen Tayba ba Guube ñoo ñi wër tund woowu yëpp rek moo xam góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen woo ci bis bi tax na bis seen bis la ak duy sa ngoog mboolem tund woowu yëpp bayuñ kenn ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu di bisab cant Seex Ousseynou Lo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokk taalibe yi man soxna Momi Lo maa leen di nuyu te di leen sant di leen siyaar te di leen woo ci bis bu màgg bu tedd bisub sëñ Ousseynou Lo bu ñuy def ca Touba Daaru Alimul Kuude ma di ci woo nag sama mbokki jigéen yëpp képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah asadu anna muhammad rasulullah maa ngi la ciy woo bàyyiwuma kenn képp ku dégg sama kàddu rek woo naa la ci mbokki jigéen yi ñuy ñaan nag bis bi ñu egg ceeg jàmm te yàlla defal ñu ci lu kawe suñ njort ci barke sëñ Touba lu fa waaye jëf yàlla danga ko jariñoo ci barke sëñ Fall maa ngi ciy woo ñëpp jigéen ñi ñëpp ñi aju ci sëñ Ousseynou ak sët ak sëñ Daam noo ci sëtoo rek maa ngi lay woo ci bis bi. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa sunu jawrin sunu royuwaay sëriñ Mouhamadou Lo mi jawrini kër Cheikh Ousseynou Lo ak mbooleem njaboot gi yëpp di wax ci turam sëriñ Ousseynou sëriñ Modou wax na ne mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Basirou mi jawrini kër Cheikh Abdourahmane Lo gépp ak mbooleem njabootuk Cheikh Abdourahmane Lo gépp di wax ne mu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax ci sun jotaay bu rafet bu tedd bu sell bu yiwee bii ñu toog ñoo njaboot gi yëpp ñi nga xam ne ñoo waroon na fekke te fekkiwu nit ñi fekke teewaale leen waaye wax na ne jotaay bi rafet na lool xolam sedd na ci guy lii nga xam ne moo ñu taxa daje itam mbir la moo xam ne soob na sun borom mu jaarale ko ci sunu doom ci sëriñ Ousseynou moom sëriñ Modou muy wooteel maamam bis bu tedd boo xam ne ba mu waree am yàgg na waaye kenn ku nekk la la yàlla sédd ba mu la koy sédd fekk ni bi ñëpp yàgg na lool maanaam séddoo na ko bu yàgg a yàgg li muy doon ndaw bis bii kenn mënu ko woon a taxawal ku dul moom kon noo ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax sëriñ Ousseynou nag
dafa soob yàlla keroog ba nga xamee ne jàngi na ba ñëw sëriñ Moodu woo ma ba ma ñëw toog mu ne ma jëmm ji jébbal naa la ko àdduna ak àllaaxira mu nangu ko lool rafetlu ko lool fi ne lenn lu mu mën a doon lu mu ca doon ci man la koy jaarale ma sant ci yàlla lool loolu it li muy firndeel mooy sëriñ Moodu lambut seetut bëggut gisut xamut wutut lenn lu njabootuk sëriñ Ousseynou Lo gi rek la xool ñoom la teg bët loolu rek wutut alal wutut njaboot wutut dara njaboot gi yëpp da leen a joxe lu mu amit da koy joxe ci biir njaboot gi rek kon loolu dafa mel ni dañuy dollee santaat yàlla di ñaanal suñ jëwriñ jooju suñ borom yàggal ko ci sunu kam te wéral ko nu yàgg ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi képp ku sëriñ Ousseynou jaboote ku ne xameel nga sëriñ Moodu Lo njukkal bu wér a wér a wér ndax lebal na la loo ko dut fay mukk da ngay jéem waaye doo fay kon noo ngi koy ñaanal yàlla guddalu fanam te wéral ay cëram yàggal ko ci sunu kanam bis bi it fas nañ ko yéeneeg bokki jullit yëpp ndax sëriñ Ousseynou mi ko woote moom sëriñ Moodu amut lu dul ay kilifaam amut lu dul bokk yi amut lu dul taalib yi kon ñooñu la siqal bis bi ñooñu lay woo bokki jullit yëpp bokki taalib yi yëpp kilifaam yëpp ak fuñ mën a ne kilifa gu bokk ci Cheikh Abdourahmane Lo ak foo mën a ne tey sët ci Cheikh Abdourahmane Lo kilifa ak Baye Ousseynou nga mi ngi la ciy woo sëriñ Moodu nga la ciy woo képp koo xam ne mbokk nga ak foo mën a ne soppe nga wóllëre nga sëriñ baa ngi lay woo taalibe yi nag ñooy borom bis bi lu fa jag ñoom ñoo koy jagal ndax taalibe yi kat ci kër sëriñ Ousseynou xam nañ leen xam nañ seenu doxin xam nañ seen yéene xam nañ seen pëstéef kon noo ngi ñaan yàlla yóbbu nuñu ci jàmm ak salaam sëriñ Ousseynou yàlla na la ci yàlla may ndam lu rëy ci darajay sa maam Cheikh Ousseynou nag nit la woon koo xam ne wutal ko bis yàlla na ndax dund na ba kay bàyyi koo fi ak dundam kenn doyalu ci ndax njariñ kese la sëriñ Ousseynou yàlla da ko binde woon ci ñi nga xam ne lu xotti ko mu ñaw ko loolu la ko yàlla defaloon diggante boo xam ne daa war a ratax te ñagas balaa sëñ Ousseynou am jàmm daa ratax sëriñ Abdoulaat mas na koo woo ba mu ñëw mu wax ko ne ko sëriñ Ousseynou mu ne ko Mbàkke mu ne ko dafa am ay jëmm yoo xam ne suñ borom da leen a sàkk lu nar a yàqu ñu fekk ko buñ ca waxee mu jàkk daal ni ko nag bu dara yàqoo ñu fekk ko te waxuñ ca ba mu yàqu am nañ bàkkaar waaye fu dara jageeti ci àdduna buñ ko yëgee buñ ko yëgut am nañ ca yiw wa daal ni sëñ Ousseynou yow ci jëmm yooyu la yàlla boole sëñ Abdoulaat daawut waxantu kon nit la woon koo xam ne yàlla da koo wàcce woon ngir defar kon nit la woon koo xam ne ku ko yàlla wàcce ci yow war ngaa santaat yàlla bu baax te xam li nga am mooy lan dafa mel ni nag Serigne Ousseynou li muy doon ndaw yàlla teel na ko wan bëti xol mu gis loolee wooteel maamam bis bu rëy bu tedd bii fas nañ yéene it ñun ñi di ay kilifaam danañ ko ànd ak moom ba mu jeex takk ñi di ay bokkam it danañ ko ànd ak moom ba mu jeex takk ñi di ay taalibi it danañ ko ànd ak moom ba mu jeex takk kon li ñuy ñaan mooy yal na nu suñu borom yóbbu ca bis ba bu ko defee waxtaan ci sëñ Ousseynou dana gën a yaatu bu baax a baax bari nay jaloore lool dara ñuru ko woon nag lu dul ak taalibe dara ñuru ko woon lu dul toppe sëñ Ndiaye Gédé bàyyi sëñ Ndiaye Gédé mas na noo wax maag sëñ Modou ñu dem fa mu ne seen waajur wa de mas na noo toog ci sëñ Fallou mu ànd ak sëñ Mat Loo magam ñëw fa boole dalli sëñ Mat Loo yi ak dàll mi ëmb ko ci mbubam bi sëñ Fallu sëñ Modou Loo di gisee ak sëñ Fallu ma nga bóof nee bi nga xamee ne noppi na ba sëñ Mat Loo tàllal ba sëñ Fallu ñaanal ko sëñ Mat Loo jóg sëñ Ousseynou topp ko nee na sëñ Fallu wax ci gémmiñam may dégg daal ne gone gi dana am barke déggal na magam ji lool kon kooku képp koo xam ne taxawalal nga ko bis war ngaa sant yàlla bu baax a baax sëñ Ousseynou yàlla nañ ko fekke ci jàmm te tal ko ci barkeb Serigne Touba kon loolu la Serigne bi waxoon nu jotlil ko mi ngi sant ñëpp nag di soññaat dongo yi di soññaat jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Ousseynou ñu am pas-pasu takku fas yéene bis ba mel na mu war a mel ci barkeb Serigne Touba Serigne Ousseynou mu ndaw kat mel na ni wàcc na. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi Cheikh Amadou Mountakha Bassir xalifa Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi moo njabootuk Cheikhul Khadim gépp ba lim naal ci yoonu Serigne Touba mu àggale ko di sant bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne jot na fee jàll ci lu jëm ci bisub alxuraan mën nañ ne bisub alxuraan la ndax ëttub Serigne Dame Abdourahmane Lo bis bu ca waaye def rek bisub alxuraan lañ koy jàppee kon mbégte lañ ci am akuk sant
ci bu ñu yàlla boolee ñu bokk ca ña koy taxawee wala ña koy teewee di rafetluwaat bu baax kaddu yi nga xam ne jàll na fi dañuy jàllale rek kaddu yoo xam ne Serigne Ousseynou Lo mi nga xam ne moo taxawal bis bu am solo bi moo ko sàkkoon ci ñun ñu jàllaleel ko muy di gën a soññewaat ci bis bi rek soññe bi nag di ci jiital bokk yi nga xam ne ñooy bokki boppam xam naa sax suñu kilifa gi ñu toogal la ñu waroon a jiital muy Serigne Moustapha Lo ak kilifa kër gi muy Cheikh Mamadou Lo di leen ñaanal bu baax yàlla suñu borom mi nga xam ne moom kàttan ak xéewal mu doon leen ko defal kaddu yi rafet na lool ci fi mu daanelee ci kaddu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yooyu rek laa yëkkatee ndax daraan wax ne nit boo xoolee waxi démbam ak jëfi tayam mu doon benn na nga ko jàpp te xam ne nit a ngi noonu waaye jëmm joo gisut tamit te gis ak njabootam ñuy dox ci lu baax ak dundam ñun ñu ko fekkiwul loolu firnde lay doon ci ñun kon loolu gis-gis bi ma ci am mooy dundu Sëñ Ousseynou am gum amoon solo loolu rek lañ ciy mën a jàngate kon buñ demee ba ci suñu dund ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw di wëllëre Serigne Ousseynou Lo yàlla suñu borom fekkee la ñu bis bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy defal maam ja loolu ak sant yàlla lay doon ci ñun Serigne Ousseynou nag nee na mi ngi ciy soññu bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi yëpp muy ñim bokkal Serigne Ousseynou di ñi ci kër gi yëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw tàmbalee ko ci waajuram yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ay bàjjan lañ ci ñoom ak ay baayam yi nga xam ne ñoom la bokk nekkal ci kër gi yëpp mi ngi leen di soññaat ci bis bu baax a baax a baax di ñaan tamit lépp luñ ci def rek ak lépp luñ ci taxawee suñu borom mi nga xam ne moom kàttan xéewal mu fulal ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim ñu ngi leen ci soññaat bu baax a baax loolu la sëriñ bi waxoon ne ñu jàll leen ko. jërëjëf kon kàddu yooyu moo tuggee ci woote bi ñuy fàttaliwaat programme bi rek mooy bis buñ xëyee ci le 26 ba danañ xëy jàng alxuraan ak xasida ak turu yàlla lu ci waaye man ñu yéene yool bi Sëñ Ousseynou ak mboolem jullit yi faatu yëpp nag waaye danañ def ay berne bu bëccëgee tamit buñ julee ba noppi waaye naka noonu dana am waxtaanu diine waaye guddi ga lépp danañ ko mottalee xasaayit seen mbokk mii di wax ak yéen Ousseynou Wade ak mboolem jànkati kër Sëñ Ousseynou Lo ak mboolem jànkat yëpp lañ ci woo waaye tamit sëñ bi nee na mi ngi woo mboolem jarbaat Sëñ Ousseynou Lo yi muy sëriñ Alaaji Ture Madina ak mboolem ay mbokkam waa kër Sëñ Sohaybu ñu ngi leen di woo ak sëñ Xabbaan Mbàkke ñoom ak waa kër Soxna Musli bàyyiwuñ kenn ak mboolem soppee Sëñ Ousseynou Lo yi fu ñu mën a nekk waaye daayira kër gi tamit ni ñu ko waxee woon Alaaji Sow moo jiite daayira bi mboolem daayira bi ñu ngi ci woo ñëpp góor ak jigéen mag ndaw waaye doo nga tërbiye Sëñ Adama Diop moo ko jiitee turandoo itam Sëñ Ousseynou Lo turandoo Sëñ Ousseynou Lo yi tamit Sëñ Ousseynou Sow ak mboolem ñu ko àndal ñëpp waaye waa kër Sëñ Maam Mor Sey itam fàttewuñ leen bis ba nañu ko dara jaale soxna Ayda Gaye moom lañ ko dara jaale ku ne xam ne li mu doon ci kër gi kon ñi ngi ñaan ku fa teew rek suñ borom faj say aajo tey ak ëllëg jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu